gars, j'espère que vous allez bien. Président Macky Sall dal na ci kaw ñu ngànk Union européenne bi yëpp nee na leen taux d'intérêt bi ngeen di teg ci société africain yi dafa bari lool, kon am leen yërmande ci africain yi. Man nag may laaj ba xam ndax leb bi jaroon na ko sax ndax Afrique am na lu ne. Président Macky Sall moomee moo génne lu tolloog 160 millions ci suñu koppar fas yéene jënd li nga xamante ni ay bagages personnelu président Léopold Sédar Senghor la woon te ñu daal di ko gis fële ci France. Sénégal lebalaan nañ leen lu tolloog 604 milliards ci CFA maanaam loo xamante ni loolu daal lañu lebaat ci at bii nii. Sadio Mané daal na jënd benn club ca France, club boo xamante ne moo ngi nekk 4e division. Garab yi nga xamante ni dañ naan day faj sot ndeke ni yoo day indi effet secondaire, loolu daal dañ gis lu mel ni ay Rumex yeneen ak yeneen bugguma tudd tur ba tax na nag nee nañ garab bu la ko docteur bindalatul bul ko jënd naan da ngay dem ci hôpital bi, da ngay dem ci pharmacie jënd ko pour di ko fajee sa soj. Al Muntaxa xalif général des Mourides daal dina woo force de l'ordre yëpp maanaam FDS ñi ngànk armée bi nee na nañ ñoo jàppale Baye Fall yi te tere yu mu tere woon biir Touba tegaat na ci yeneen ñaari tere. Football nee na buñ ko gisati biir Touba Mbàkke biir Touba ak leneen loo xamante ni daal tere woon na ko fa ba tax na nag rawatina ni politique ñaar yu mu tere mooy football ak politique nee na nañ ko dindi biir Touba ba mu set wecc. Fada Fleur bool dinañ ko téyewaat 3 weeru kaso gannaaw ba mu génnee ci loo xamante ni motul sax fukki fan ak juróom daal dina delluwaat ci biir kaso bi. Appel Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang tey la ñu xool fan la wànnente ju mujjee ay gëtam. Sant leen gërëm leen di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci seen beneen actu du jour jërë ngeen jëf.